أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Tuuba. kon mbokki julli di mbokki taalibe ñu ñëwaat ak yéen tey fii si daare Jaalibatul Maraaxib Tuuba Louga ci seen juróomeelu jataay ci téere bi ñu tàmbale woon di an-Nahjul Xawiim ila maarifati qasaa'idi Cheikhul Xadim te Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim def ko. ñu tolloon ci bindikati Sëriñ Tuuba. bindikati sëriñ bi Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu daa amoon ay bindikat yu ko daan bindal alquraan ak xasiida bis bu ne. ñoom nag bari nañ lool, bokk na ca Sëriñ Omar Saaw ak Sëriñ Muusa Alima Gay ak Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Fadlu ak Sëriñ Masamba ak Sëriñ Muhammadul Lamin Jóob Dagana. daana ko jàngalu itam njàngum rajas suba teel ak Sëriñ Demba Kebe ak Sëriñ Njaase Siise ak Sëriñ Abdu Sàll ak Sëriñ Muhammadul Habib. Sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ bi mas na leen a woo ñoom bindikat yi ñu ànd dem ba ci àll ba mu julli fa ba noppi àndaat ak ñoom ñëw. Sëriñ Muhammadul Lamin Jóob nee na mas na am xasiida yu ko sëriñ bi doon binduloo mu yeex lool ngir wànneen gum wànneenoon ba mujj sëriñ bi laaj ko mu ne ko dama wànneen mu ne ko fobal sa loxo teg ci say bët te wax ne wànneen wi bàyyil bëti taalibeeb jàmbur. ba mu ko defee defaat ko mu wér mu ne ko gaawal bind ko andil ma. Sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ bi bëggutoon mask ak faf te mooy di bind baat farmaasaale ca dara. ba tey bëggutoon sadd ak ndëpp te mooy lu mel nii ak di bind baat àggul nga di ko àggalee ca waneen bind ak bind mu sakkanul. daa bëggoon bind mu sakkan te leer. bismillah itam léeg-léeg nii la ko daan bindee ngir màggal arafu baa gi nga xam ne day bind bismi alif gi nga xam ne moo tiim baa bi mu xëcc ko mu mel ne lu tiim siin gi noonu la ko daa bindee. sëriñ bi nag nim daan binduloo xëy na bokk na ci li waral am mbindam bariwul loo koy gis ndax da daa def bu bindee ak xasida bañ sotti ko da koy dencaat wala mu suul ko fi barab. xëy na itam li waral néew gi mooy xiruk taalibe yi nga xam ne ku ci yor lum bind doo ko nangoo wane sax. Sëriñ Muusa Alima Gay nang moo ko mujj bindal mu ne ko def naa barke ci sa loxoom ndeyjoor. ñu ñëw ci wuuteeg yenn baat yi loolu li koy waral ka ko bind moo koy yàq. loolu bu amee te dina bari lool day aajo am yax bu wér topp ko ca ndax daa bari ñu rafet loxo te xamuñu lu bari mel ne man nii. léeg-léeg itam nga gis wuute goo xam ne li koy waral sëriñ bi moo ko soppi woon mel na xasiida wa inni sammaytuha googu way wii nekk ahmadul muxtaaru nuuru naasi mawliduhu muzahzihul xannaasi bu njëkkoon xayru naasi lañ daa jàng ba ca kéemaan googee feeñee la digle ñu koy jànge nuuru naasi. ba tey daana wax ca ci wakaana xaqan ne góor ñi nañuy jàng azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaza zaman. jigéen ñi di jàng azhib li gayril muminina kulla man. léeg-léeg nga gis wuute goo xam ne la ko waral dug soppeem waaye day digle ñu baamu ko rek am ñuy bind bindaale baamu gi mel ne azhabta fawran li siwaana kulla man. fi mu ne benn boobu rek moo nekk ci wakaanu xaqan waaye waa barzaq buñ ko daa jàng ba agsi ci sëriñ bi da daa digle ñu baamu ko wax musliman ak moxsinan far bindikat yi di ko bindaale waaye boo demee ci alfulkul masxuun baamu googu amu ci. am na soppi yoo xam ne moo koy def jële ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mel ne bayd wi haada nabiyullahi ma la yaalamuhu illa alladi lawhu lahu wa qalamuhu. nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam moo ko digal ne ko soppi ko def ko nii haada rasulullahi ma la yaalami illa alladi xaatabahu bi kalimi. am na soppi goo xam ne li koy waral
ndigal lu bàyyi ko ci yàlla lay doon muy loo xam ne da ko may te digalu ko mu koy bind nga xam ne bu agsee fam ko war a waxee ca xasiida ga da koy bañ a andi ca tënk ba mel na xasiida ak ay yasaminillahu inda jeewali giñ tënke inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan xarafu laam ak yaa andiw ko woon ci way wi bi mu demee ba am taalibe bu ko nettali ne ko ab tubaab la doon waxtaanal ci moom mu di ko nettali feeñ googu ahlu badrin feeñoon bañ gis leen boobu la sëriñ bi yónni xasiida ga daati cay dolli ñaari way yi lii qaada ahla badrinil usuuda man zaxzaxal waasiya wal xasuuda yaquudu li xaysu akunu llaahu tabshira laa ilaha illa allaahu lii nag maa ko tudde ak soppi waaye daanaka moo di yokk rek yu mel nii nag du xaaj ci xasiida yi waaye du tee boo yoree xasiida gu ko am dangay jàng ba keroog ngay gis lu gën a wér la nga yor léeg-léeg nag ngay jàng gis baatu tubaab ci xasiida yi wala baatu wolof loolu ba amee bul ne sëriñ bi woyu ko ndax am na xasiida yuñ tënke ci merci ba tey gis nga woy wii rabba sama wal ardi rabbal arshi laka saraftu jërëjëf wa merci fi mu ne jërëjëf ak merci lépp am na ci sarti toppkat kii topp bu dee li muy topp alxuraan la mënta ñàkk mu doon ku mokkal lool ndax ku mokkalul lum xereñ-xereñ du ñàkk am lu des xam lu bari ci lu ñuy wax ay boole nga xam ne lu ko gaar mu xam ko xam njàngin ak mbindin yu bari wala wa koo ko binde kaamil ba dégg naxu itam lool bu dee la muy topp xasiida la itam na doon ku dégg naxwu lool mokkal xasiida ga muy topp lool wala mu am ci am mbind mu wér moo xam ne ci la koy gestoo bu fekkee mukkulul xasiida ga amu ko lu mu dégg-dégg naxwu du ko mën a topp ndax bu ci aw bayit wuñ jël nekkee du ko mën a xam te wexinu bayit yi léeg-léeg dadul jokkaloo nga xam ne lu dagg nga xam ko doon ko xam waxinu sëriñ bi ci yàgg gum yàgg yër ay mbindam doon ko sàmmonte xam waxinu arab itam déglu xasiida yi ak bind ko lu am doole la daanaka du sorek jàng gi waaye loolu ñi koy gën a xam mooy ñi yàgg ci xasiida yi tey sàmmonte sëriñ Saalihu Mbàkke yal na yàlla dolli leeram nee na ni jàng gi baaxe ni la déglu gi baaxe am na ñoo xam ne danañ am yëg-yëg yu raw yi jàngkat yi di am ci déglu gi naka noonu xool gi noonu la amee doole am na ñu ci am yëg-yëg yu raw yi yenn jàngkat yi di am lépp nag mi ngi ci kem teewli gi ak yàgg goo ci yàgg tey sellal yàlla nañu ko yàlla may naka noonu bind gi am na ñu ci am ay yëg-yëg yu doy waar yoo xam ne mooy ëpp yëg-yëg yi yennati jàngkat yi di yëg di yëg du ñàkk ñoo xam ne dañuy dem ba bu ñuy bind xasiida goo xam ne sëriñ bi taalifu ko wala mu taalif ko njëkki géej gi dañ ciy xam dara moom nag ku koy def war naa jàpp ba set ndax mooy tax tëbb yu leer yooyu di mën a wàcc bu baax boo ko mënee itam nga def ko daa ju ñuul ak ju xonq wala lu ko ëpp wax nañ ne asmaa ahli badrin bi ko sëriñ bi di bind giir gu ne da ko wutal daay boppam ña des ca xere ba noonu ak ña delsi ndax sëriñ bi daana jàng xasiida yi bu amee itam bari lu ko woon nuuru daare ni wér na ne daana ko jàng ngoon waaye melaw jàngin wi ba léegi xam ma ko wax nañ ne daaju mawaahibu naafi' sëriñ Masamba moo ko njëkk a dégg ci moom ak guddi mu koy jàng ba mu xëyee xamal ko jàngkat yi ñu daaj ko mu yéem sëriñ bi ba tey jazbul xulóob wax nañ ne daana ko jàngal boppam ci gàmmu xëy na muy la njëkk géej gi xasiida nuuru daare ni nee nañ daana bari lu muy taqoog moom lool ak alfulkul mashxuun sëriñ Saalihu nag yàlla na yàlla dolli ay leeram mas na maa wax loo xam ne manees na cee teg toloone am na tolluwaay yoo xam ne bu fa nit ki tollee jàng xasiida yi dana ko jafe lool ndax daa am lu ma doon wax ak moom ci nuuru daare ni mu ne ma léegi daa diis ci man lool ba mënuma koo jàng bam jeex am na naar bu nekkoon tindoodi ak faatom la ko sabab du dara lu dul taalibe yi dañ koo woo bëgg mu yëkkati xasiida mu gàntal bañ ko sonalee ba mu yëkkati la dal di yuuxu ca kaw daanu ñu xool ko fekk mu faatu
diiwaan yi ci gën a siiw mooy alfulkul masfuun moom sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu moo ko dajaleel boppam. am nañu ne bu siiw bii sëriñ bi dajalewu ko. ak diiwaanul qasaa'idil muqayyada bil aayaatil quraaniya ak diiwaanul qasaa'idil muqayyadati bi xayril aayaatil quraaniya ak diiwaanu salawaat ak diiwaanu nuurud daarayni ak diiwaanu saadatul muridin yii yëpp sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu moo leen dajale bu mu ci masaa dajale ba mat xëy na moo ko daan wutal aw tur ci xasiida yi. sëriñ Suhayb radiyallahu taala anhu am na diiwaan bu mu dajale bu tudd miftaaxul muna wassul. sëriñ Xaamidu Lo itam am na diiwaan bu rëy bu tudd almuntaxabaat boo xam ne da koy def ay xaaj di ko génne benn gannaaw benn xëy na jeexul ba léegi. sëriñ Modou Diagne rahimahullahu taala dajale na ay diiwaan yoo xam ne xasiida yi ginnaaw géej gi la ci doon dajale ndax li sëriñ bi wax ne xasiida yi njëkk géej gi nanguwuñ ko te mooy li mu wax ne li yaalam kullu man taallaqa biya annani tawajjahtu ila allahi tabaraka wa taala bi tawaalifa yakunu fiha nafcu almuslimina walmuslimat fi dunya wal aaxira wa anna jamica ma katabtuhu fi gaybati albahriya xidmatun li rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa barak wa dikrun wa shukrun wa jihaadun laa gayru walidalika manactu min naqlihi wa satartuhu wa amma ma qablaha min almakatib falam yuqbal minhu shay'un wa man araada an yantafica fi dunya wal aaxira falyajtahid fi ma katabtu fi baqiyati mukthi aama shahidna bi kalam فتلك المكاتب فاقت غير القرآن والحديث قطعا ولها بركة عظيمة لم تكن في غيرها من التواليف képp ku aju ci man na xam ne dama jublu sunu borom ci ay taalif yoo xam ne njëriñul jullit yu góor yépp ak yu jigéen ñi dana ci nekk ci àdduna ak àllaaxira mboolem li ma bind bi ma nekkee ci géej gi nag dama ci doon liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak zikkar ak sant ak jihaad du leneen looloo tax ma tere ku ko tuxal suturaal ko la njëkk géej gi nag nanguwuñ ci dara képp ku bëgg a jariñu na farlu ci li ma bind ci li des ci sama sax te mooy li tàmbale ama bak sasin di wéy bind yooyu kawe ne lu dul alquran ak hadis ci lu dog am nañ barke boo xam ne nekkul ci yeneen taalif ak li mu wax ne wan wi inda qiraati qasidatin min qasaidi ma shi'ta fa innaka tajiduhu insha allahu taala in kaana mimma qultuhu baada xuruji min jolaf aw qultuhu fi tilka sana qabla alxuruj wa amma alqasaidu allati qablaha fala boo dee jàng ak xasida ci sama xasida yi yéene ci lu la neex kon da nga ko am insha allahu taala bu fekkee bokk na ci li ma wax ginnaaw bi ma génnee jolof wala laataa may génn ci at mooma amma xasaid ya ko jiitu nag déedéet bari na nag ay taalibe yoo xam ne dañuy wax ne xanaa ba muy dajale loolu amaana daa gisul ma xawta ma alayya marra min bala yaa man jamia xidami taqabbala nga xam ne day wax ne yow sama borom nangu nga sama liggéey yépp ak lu mel ne qabilta lii min asasin li bal sasin munabbihan fii daaka aama lasasi ak rafaa ma katabtuhu min asasi munabbihan fii rafihi fii hamsasi nga xam ne da ciy wax ne li tàmbalee 1301 ba 1332 nangul nga ma ko yow sunu borom waaye yaa ngi ma ko xamal ci 1330 ba tey yëkkatil nga ma ko waaye yaa ngi ma ci yee ci am sasin di 1345 ci gàddaay gi ak li sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana wax ci alminahul miskiya xëtu 15 ne am na jullik suba goo xam ne sëriñ bi daa yéex a génn lool ginnaaw nodd gi ba ñu bari jaaxle bi mu génnee ba julli ba sëlmal la wax ne sama borom dama digoon ne dana yëkkati mboolem li ma bind dale ko ci asasin ba masasin yóbbu ko ci arasa kursi yu te bu loolu yi am damay fàddu biig gannaaw gee lañ ko tàmbali woon ba bi may ñëw ci yéen lay door a jeex su ko defee ni ñuy boolee ñaari wax yooyu nga xam ne sëriñ bi moo ko wax mooy dañuy wax ne bi muy wax naan nanguwuñ ci dara boobu sunu borom yéegu ko ci xamal ko ne nangu nañ ko ba mu ko xamee te muy lu ko bett la ne faja ani bi kaw ni kulli xarfi katabtuhu liya bi ajrin sirfi moo tax murid bi lim war a jéem a xam mooy ndax xasiida gi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo ko way wala déet waaye nekki laajte xasiida gi njëkki géej gi la wala déet moom man ànduma ci boo koy def ngir bu ko doonul nga bàyyi ko ba tey sëriñ Moustapha xasiida am na ay diiwaan yum dajale yoo xam ne man na juróom-ñaar diiwaan bu ci nekk ñetti téeméeri xët ak fukk ak ñett la koy def
ba tey am na almuntaxabaat boo xam ne sëriñ Hamzatu moo ko bind muy xasida yoo xam ne sëriñ Saalihu yàlla na yàlla dolli leeram moo ko tànn muy xisnul labraar wa kaana xaqan wa laqad karamna farrit rabbi bi ma yastahu ba tey am na almuntaxabaat boo xam ne sëriñ Saalihu moo ci dajale xasida yi ñuy yëkkati dale ko ci jazbu ak mawaahibu ak muqaddimaat muy wëy ba tey am na diiwaan boo xam ne maa ko tudde an nafaxaat dajale ci ñeenti xasida yoo xam ne sëriñ Saalihu moo ñu ko digaloon neñu dañuy gax nit ci jaamu yàlla ak bëgg yàlla sunu boroom muy nuuru daarayni ak jaalibatul maraaxib ak matlabul fawzayni ak kanzul muhtadin ba tey bitim réew bari na ay diiwaan yuñ fay dajale wala ñu ko fay móole lool. ci biir diiwaan yi sëriñ Abdul Ahad dajale woon nag am na ci xasida goo xam ne sëriñ Abdul Rahman mu sëriñ Abdul Quddus mu maam Cerno Ibrahima Faati moo ko way ndax daa nekkoon ci biir ay xasida bañ muulaale ko moo tàmbalee fii bismillahi wassalaatu wassalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa kulli man wala nazmu suwari tanzil ala xasabi tartibiha fi nuzul alhamdulillahi alladi qad anzala kitaabahu ala annabi farattala muhammadin alayhi bil ali alkiram wa sahbihi xayru salaatin wa salaam fa kaana dusturan li kulli almuslimin wa xujjatan ala jamii alaalamin man li hudaahu maala fa huwa muhtadi wa man taqalla anhu fa huwa murtadi wa baadu falqur'aanu yaa qalili lahu tarattubun lada nuzuli wa qasduna tabyiinu tartibi suwar lada nuzuliha bi nazmin yazdahir ba nim jeexee am nañu ne sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu moo digle ñu bàyyi ko ca biir diiwaan ba mu nekk subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin